kon nag xam naa di ñëwaat ci Serigne As laaj ko jàmbaare lislaam jooju nga xam ni junj na ko ci kàddoom wax ni lii sama cadde lii sama gàllankoor mooy li ñu may tudd di tudd Serigne Touba di tudd Serigne Alsey waaye cey suñ ma doon woowee taalibe Serigne Alsey wala cey suñ ma doon woowee sàmmub Serigne Alsey wala cey suñ ma doon woowee dallu Serigne Alsey danaa liggéeyal Serigne Alsey danaa gën a jekku liggéey Serigne Alsey tabaaraka wa taala jàmbaar jooju Serigne As nga mën ñoo ñëwal ci ak dundam di turandoo Serigne Bàcc mii mu meññ la yar la jàngal la teetale ci lislaam ba tey la mu nekkoon ba léegi ca nga nekk ànd ko sa jëwriñ sëñ Abdoulahi ak sëñ Seex jàmbaar jooju mooy kan sëñ Bàcc leen bëgg nga wax ñu mooy kan diggam ak sëñ Alsey sëñ Bàcc lan la liggéeyal sëñ Alsey sëñ Bàcc mooy kan loolu ci mën a dool jàmbaar ji nga xam dundam gépp da koo joxoon sëñ Alsey bëccëgam guddeem ak léppam joxoon na ko sëñ Alsey ba jeex tàkk ci taalibe yi ci nit ñi ci xew-xew yi amul woon jot rawatina liggéeyal sëñ Alsey da koo joxoon yitteem loo ñu mën a dolli ci jàmbaar jooju. bisimilah alhamdulilah rabbil alamin wax nga lu am solo waaye nag posé une question bu diis boo xam ne si nii yàlla na ci yàlla defal ndimbal sëñ Bàcc ginnaaw bu mu doomi sëñ Alsey ma bokk ci njabootam goo xam si ma bokk naa ci gone yi wante nag am na lu ma fekk ci moom am na it lu mu daan dénk am na it lu mu daan xamal ndax dama daan dégg mu naan bu ngeen doonee ay gone it yéene samay mag waaw akbar loolu daanaa di mu koy wax ndax doon doomu sëñ Alsey rek ab soññee mënu ko féete kaw ndax loo jëf lu dul dab topp ci ay tànkam ci la mu bëggan loo ma nekk lu loo rek wàcc nga ko moom sëñ Bàcc nag ko masaan a gis soo ko xoolee gis ci moom sëñ Alsey soo ko làmbee de ko loolu nag yemut rek dama jur ndax ku ne xam na ni bari woon na ay kilifa lool waaye ginnaaw ba mu sàkkoo ngërëmul sëñ Alsey ba am ko noonu la sàkkoo ngërëmul Serigne Touba Ndiaye doonte ñun fekk nu fi sunu Baye Thierno nga xam ni kon sa waajur bi muy dund fekkante ne fekk sëñ Touba Ndiaye waaw lu bari nga xam sëñ Touba Ndiaye moo nekkoon kilifaam moo nekk lépp ndax ku ne xam na ni sëñ Bàcc sëñ Alsey fekkat na fi lu baree bari ndax nekk na jëwrinam ay at ci waar wi mu ci tool yi mu ci njaboot gi ndax ginnaaw bu fi Serigne Alsey jógee nag ku ne xam na ni Serigne Touba Ndiaye moo fa la fi yàlla teg mu nekk nag xalifa sëñ Alsey te mate ko sëkk li ci gën a jafe mooy nit ngeen bokk benn waajur nga wëlbatiku jaayante ci moom jël njureel ga ak mageel ko bokk jaayante ko ak taalibe ndax ku ne xam na ni sëñ Fàllu sëñ mag boog nee woon sëñ Touba suñu yaakaar nee woon li fi nekk ak njureel mayewu ko ak taalibe rek moo koy maye waaw man nag ma demee ba xàmmee ko sëñ Bàcc bokk na ci ñi ma won aw yoon nun mën a sàkku ak taalibe waaw ndax su doonte man dama ko gis rek muy dund sëñ Alsey damay xam ne kii du ko dundee waaye li ma xam ci moom mooy daf daan dundal fu ne nag waaw doon na ko ci côté yëpp ndax ëtt bii ñu toog di ëttub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu sëñ Alsey ku ne xam ne ñun suñ toogaay bii du asaar ndax ñëpp ay doomu bàyyi leen waaye kenn ku ne dafa am ku la sëñ Alsey féetal leen kon ñun bu nu yàlla dimbali ñu toogaat ci jotaay bi doomu suñ Bàcc ak doomu suñ Baara toogaat loolu ñaangu nangu la kon dañuy ñaan suñu borom sàmmal na ko waaw ndax la waral leen sëñ Alsey jël suñ Bàcc ak suñ Baara boole leen dañuy wax ne ñu mën a sëñ Tuubaa dafa mas a wax mag ñi ne leen ana dugub luy mbokkam mag ñi ni tekk mu laajak ñu tekk bi mu laajaatee ñu tontu ko ñu ne ko Mbàkke di dugub di yaakaar ne mooy mbokkam mooy ak cox waaw sëñ Tuubaa ne leen c'est que mos mooy mbokkam waaye ñàkk a bokk jikko moo tax mun noo ànd daal ni cere ak ndawal bokkul dara te mu dañuy boole cere ak ndawal jël cox sànni waaw kon nan xam ne ko ak mbokk baax na waaye bokk jikko dara gën a ko kon ñun ñii mel na suñu waajur yi kon danoo bokkan jikko ba tax ñu boole leen foofu rek mat nam njàng ndax boo ñëwee Daaru Njaay soo nekk sëñ Bàcc ñu ni ko sëñ Baara ngi ni ci wetam ba tey jii suñu borom dogal maa fa nekk
kon loolu ak cant la kon ñoo ngi lay dégluwaat ba xam incha allah. jërëjëf sëñ Cheikh ci li nga leeral ci sa waajur bi sëriñ Bàcc Ndiaye muy koo xam ne nekkoon na fekk sëriñ Alsey waaye ginnaaw bi itam mu nekk fekk kilifaam sëriñ Touba Ndiaye nga xam ne moo fi nekkaloon sëriñ Alsey leeral nga itam nekk gam nekk woon ak sëriñ Touba Ndiaye daa jëloon léppam jox ko sëriñ Touba Ndiaye amul ak bëgg amul ak bañ léppam da ko joxoon sëriñ Touba Ndiaye ne ci ron sëriñ Touba Ndiaye mu koy jox ndigal ak di ko jox ndigal ak di ko orienté fépp lépp lu mën a doon kon leeral nga ñu sëñ Bàcc Ndiaye kat nekkoon na ci ak taalibe moom nekkoon na ci itam la nga xamante ni moom la ko sëñ Alsey bàyyee woon mu nekk ko ànd ak sëñ Touba Ndiaye léegi boo ñuy doole ci sëñ Bàcc Ndiaye diggam ak mbokk yi ci xew-xew yi ak laabire yi ak xew-xew yi nga xam war na koo lijjanti loo ñuy doole ci sëñ Bàcc Ndiaye nan la taxaw woon ci digganteem ak taalibe yi sëñ Bàcc na ginnaaw yàlla liñ mën a dolli ci digganteem ak maanaam réew mi nga xam maanaam fara suñu borom tegoon sëñ Alsey te suñu borom dogal liggéey bi dox ba egsi ci Serigne Touba Ndiaye mu seq ak ay rakkam Serigne Touba Ndiaye jël rakkam sëñ Massamba doyloo ko àggan na ci ak moom ni ko lépp lu la xalaatati sam xel may la ko rek am nga ci ndigal kon loolu ku ne xam na ni ak bëgg fi la mën a yem waaw loolu moom ndax sëñ Bàcc dafa bi nekkee ci tawat ji dafa mës a jóge Ndakaaru ñëw di siyaari sëñ Touba Ndiaye booba mi ngi yor ab càkk ab bant nii ñu ànd mu dugg ci oto bi ci Mercedes bi ñëwee ba ci kër sëñ Touba Ndiaye mu nuyu ko man maa dégg sëñ Touba Ndiaye ni ko ma sàmb mu ne ko Mbàkke mu ne ko namm naa lool kër sëñ Bàcc dafa xaaju daan ni ko lenn da laa am ca sama kër muy aw fasu góoru xong daan ni ko jaayante naa sama diggante ak sëñ Touba dina ko addiya waaw façon keroog ba mu ko joxee ku naan Ousmane Gueye sax moo ko yoroon waaw dëkkan fu naan pharmacie golf moom Ousmane Gueye kon maanaam ñoom ñaar ginnaaw bu bokkee bàyyi taalibe bi dafa nëbban lépp ëpp doole nag ku ne xam ne ak taalibe bi mooy tax a jariñu sëñ Massamba yi suñu borom dogal na ginnaaw bu ko Sëriñ Touba Ndiaye joxe woon ndigal mu yor kàddu sëñ Alsey da ko yoroon ci yaar ci ndimbalu suñu borom yor na ko ci matam ak xelam mu rafet ak nangoom ndax dañuy wax ni ñaare nangu jël na cëru bañ waaw loolu ku ne xam na ko kon ndax réew ma ku ne xam na ni sëñ Bàcc dafa nekk ak ay nawleem ak i magam magu fa te ñu bari sax di leen faral tudd Daaru Ndiaye sëñ Bàcc Ndiaye loolu nag jur bi ko sëñ Alsey jur may ko nangoo liggéeyal sëñ Touba Ndiaye moo ko may waaw ndeysaan jërëjëf sëñ As kàddu yi am na solo lool li gën a daw yaram sax gën a kiimaane mooy nga nekk ak sa kilifa sëñ Touba Ndiaye nga seet si ko mu am yëg-yëg ak bànneex ci seet si gi nga jaayante jox ko fas nga xam ne jamono ju fas ni mu jafe woon waaw jamono ji seer na lool fas moo nekkoon 4x4 moom la mag ñi daan war mag ñu bëree bëri ci njabootu Sëñ Tuubaa bu ñu daan ñëw Daaru Ndiaye fas lan daan war nga attan koo yëkkati jox ko sa mag nga xam yéen a bokk yam Sëñ Alsey kon loolu ak taalibe bi mënu koo weesu kon ñoo ngi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem barkeem alxuraan te barkeel lim fi bàyyi ci ak njabootam barkeem alxuraan ba ngeen mel ni seen waajur wa wala ba ngeen mel ni ci seen maam ja kon loo ñu mën a laabiire ci ay kàddoom yoo xam ne daana ko soññee boo ko defee ñëw Sëñ Massamba ci doxinu gaañu baax ñi Sëñ Tuubaa Sëñ Bàcc Ndiaye lan nga ñu mën a laabiire ci ay kàddu yu soññeem ci diggam ak taalibe yi ak mbooloo mi nga xam ne daana ñëw Daaru Ndiaye Sëriñ Massamba ay kàddoom lu ci ëppan solo mooy maanaam ab soññukaayam dëgg jëf ji dafa jiitul ay kàddoom waaw ndax su ma saa dox nga xam maa mur saarix mi dox doona xaw a jigéen nag ndax ñaari nit su la juree am na loo xam ne sax doo sañ a wax ndax jamono ju toll nii jamono ju naqare waxee la dafa jafe ndax soo waxee ñu ni dafa bokk ci moom te ku ni saa bàyyi fi gën ku ne sañ na ko waaye li ñuy wax yàlla moo tax ñu koy wax ndax ni ku nekk da nga jëfal rek sëriñ bi rek la mën a seede ci yow li nga xamante ci moom mooy maanaam jëfkat la woon murid saayix la woon ku nangoo wala toppale woon idéal la woon ku aman personnalité la woon ku aman nit ñi la woon loolu nag liggéey sëriñ bi rek moo ko mayoon liggéey sëriñ ndax jamono yi ko Sëriñ Touba Ndiaye joxee liggéey jumaa ji ba ndoxee diir bu bëgg a yeesal kër gi nga ko
bu ko taalibe yi sante da leen ne nit bu ko kilifaam doyloo ba jox ko liggéey bu toll nii waru caa def lenn lu bàyyi ba liggéey bi mat mu soog a jublu ci boppam daa ni ndax tey su ma boolee liggéey bi jumaa ji ak liggéey sama ñu xamul ñëpp yéen yaakaar ne ci liggéey jumaa ji ci laa jële liggéey sama kër waaw borom xel la woon mu rafet muy li jafe-jafe waaw muy li jafe waaw Sëriñ Bàcc ay waxam lu ci gën a ëpp mooy muy danaa wax naan Sëriñ Tuubaa Njaay li mu bëgg moom laa bëgg li mu bañit fekk maa ngi dund daan ni li mu bañit fekk mi ngi dund dina la ko saayu ba kenn du yëpp Sëriñ Tuubaa Njaay tamit dund ci jaare ko ci moom jaar ko ci moom waaw jaar ko ci moom Allahu akbar lépp lu masaana di xew ci dëkk bi balaaw mu àgg ci Sëriñ Tuubaa Njaay Sëriñ Bàcc su ko yëgee dana ca dox ndax xam na lu mu mën doon yàgg ci li mu jàng moo koy lijjanti demal na ba ndonga daara yi sax su masaana def erreur Sëriñ Tuubaa Njaay woote ab jataay ku nekk di tuub Sëriñ Bàcc ba moo naan diw mu ne ko demal nga jël la nga bëgg nga ñu tuub la Sëriñ Tuubaa Njaay ndax li mu bëgg mooy am Allahu akbar noonu mu amee woon nag ngërëmu Sëriñ Tuubaa Njaay noonu la amee ngërëmul Sëriñ Basiiru magam Baay Sëriñ Daam Sëriñ Mahmadan ba ci Baay Sëriñ Mbàkke Njaay Sëriñ Bàcc doon na ko am si am na ngërëmul ay magam am na ngërëmul ay rakam wallaahi kon du doon doxinu pas-pas bu kawe ndax nee na bi muy jiite kër Sëriñ Alsey ci tool yi su masaana tooba ba noppi lu ne daana ko dégg waaw kon baatu da ngaa waane yàgg na ci kër Sëriñ Tuubaa waaw te ku ne xam ne suñu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam si mooy reykaay yoonu murit nee woon na lu dul dama toll ab diggante man Cheikh bi dégg naa ko est-ce que dama toll ab diggante Cheikh bi dégg naa te ñun murit loolu rek la ñuy roy Cheikh Ibra Fall la ñuy roy ñun nag Sëriñ Alsey mooy suñu rotukaay ci Sëriñ Tuubaa ndax neewoon na man Sëriñ Alsey rus na ma yor sama baag ci benn témbur cëru Sëriñ Tuubaa loolu la ko waral lan dafa joxe woon doomam mu aal ko kun naan Baye Ablaye Ndiaye rakkam mu yéex a màggale nawet bi ñëw amul ko ko bayle mu ne ko demal sàkku ngërëmam di ko bayal su nawet bi jeexee nga ñibbisi ba mu bayee ba nawet ba jeex ba mu bayee ba nawet ba sori mu ñëw siyaare si Sëriñ Alsey ni ko an sa Baye Ablaye mu ne ko ma nga fa mu ne ko noo def ak àll bu ji mu ne ko maa ngi jàng ci mu xàddam diw mu ni ko man Sëriñ Alsey rus na maa yor benn baag buruteenu Sëriñ Tuubaa ni ko soo demee na nga jël xasida ma faatul bisiri di ko jàng te boole ko liggéey ak sa baay mu la booleel kooku kon naan sëñ Abdourahmane Ndiaye la woon sëñ Daam Ndiaye maam la woon kon nan xam ne kon ñun sët Sëriñ Alsey yi ñun ñu toll ci gudd yoo xam si dañuy ñaan yàlla suñu njaboot gi dund képp ku ñu jur nan fexe ba di ko yor ci teeru Sëriñ Tuubaa muy tooyee teeru Sëriñ Tuubaa kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp yàlla defal barkeel Alxuraan jërëjëf suñu as kàddu yi am na solo lool gën nañoo xamaat jàmbaar jooju nga xamante ni mooy Sëriñ Bàcc ci ab liggéeyam waaye ci taalibeem waaye diggam ak Sëriñ Alsey waaye leeral nga ñu lu bare bari lu ñu umpaloon mooy diggam ak magam nit di nga bokk ak moom baay mu leer na yéen a yem ci seen baay waaye moom xoolul loolu daa jël Sëriñ Tuubaa Njaay def ko muy Sëriñ Alsey daa jël Sëriñ Tuubaa Njaay def ko wasilaam ba lépp lu ab taalib bi di defal sëriñam moom defal na ko Sëriñ Tuubaa Njaay alhamdulilah waaw doxin woo la doon dox mooy li nga leeral sa kàddu muy lu am solo muy nit ñi mën a bàyyi wax xel bu baax ndax léeg-léeg nga bokk ak nit baay di ko dir mbagg te moom nekkul woon ca loola léeg-léeg nga bokk ak nit baay itam di toog fa mu daan toog daan def la mu daan def waaye moom daa jëloon lépp mel ni taalib bi boo xamante ni dafa mel ni li Sëriñ Tuubaa wax ci Nahjul Xadaa'il Haaj dafa tëdd ci kanamu ki koy sang rek nga xam mënul boppam dara fu ko neex rek la ko sëriñ bay jëmee kon noonu nu ko raw la Sëriñ Bàcc Njaay meloon ak jëmm jooju di Sëriñ Tuubaa Njaay ñoo ngi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem barkeem alxuraan yaa ngi ñuy leeral itam
coow li daan am ci dëkk bi wala feneen nga xam ne sëñ bi mën na koo yëg mu jaar ca suuf lijjanti ko ba mu lijjanti ko te du ak si sëñ bi loolu it muy lu am solo te bëri ci jamono ji lool taxaw ci jamono ji lool bëri na luy am ca àll ba loo xamante ni ka fa sës moo ko mën a lijjanti laata sëriñ bi koy dal kon ñoo ngi ñaan suñu borom suñu Bàcci Njaay moomu yàlla taas ñu ci barkeem bu fekkee am nga kàddu yoo tëjee rek sëñ Bàcci Njaay ñu jox sëñ Masamba nga xam ni kenn la ci njabootuk sëriñ Baara Njaay moom suñu Alsey sëñ Baara Njaay yëkkati waat ko it tuddee ko waa sëñ Bàcci Njaay sama baay di sama doom bàjjan waaw di bàyyam di doom bàjjanam di léppam di rakkam itam waaw di rakkam ku baax di dox ci baax du ma ko wax rek neex na ko waaw moom bolag ak lépp nga ko tuddee waaye loolu lépp day wane ne yéen a bokk bàyyi rek sañ nga ko wax ne sañ nga ci moom sañ nga ci ñun itam dañuy wax ni nit soo bakkee moom loo mbudd seddoo te ëllëg mën na laa wutu fu nekk bu ko ragaloo sa bopp bu ko ragaloo sa bopp bu ko ragaloo sa jikko allahu akbar da nga wàcc sa bopp ba tolloo moom lëngoog moom nit koo xam ëllëg yàlla na yeex tey lu mën a xew ci yow mën naa joxe ndigal te bu joxe ndigal ñëpp topp ko ca li fay yaa ngi man ànd la moo nag daf ko ni sa bopp ndeysaan comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek ci man la bu sifaay ndeysaan wàccan saxira naa yow yaa xelul kabir jooju mu wax yu saxir waaw kon fas yéene ànd ak moom noonu rek ndeysaan jërëjëf waaw kon sant nañ bu baax di leen xam ne ñun nag duna fas yéene rek nekk ay taalibe ndeysaan fas yéene tënku ci ndigal di ñaan yàlla bu nu kenn dëgg ci ay tere ndeysaan allahumma amiin di ñaanal Sëriñ Fàllu mi it Daaru Njaay TV bii ñi ngi ñaan yàlla na bokk ci daaru yi allahu amiin waay amiin waay lu àdduna ko lu ñu yàgg ñun ñi kenn mës a dégg daaru bu genn ba tey sa bët kon ñi ngi ñaan suñu borom boole ko ci daaru yi amiin yàlla na bokk ci daaru Muxtiya amiin waay daaru Minam amiin daaru Nahim amiin waay daaru Maalimul Xiraar amiin ba ci daaru Njaay sëñ Alsey Njaay amiin amiin waay da sëñ Alsey day nag Sëriñ Tuubaa ca daaru Njaayam googu yàlla na la daal ci daaru Njaay TV allahumma amiin ci baaxu sëñ Alsey gi jërëjëf jërëjëf sëñ As kàddu am na solo lool te leeral nga lu bëree bëri duñ xamul woon ak loo xamante ni umpoon nañu ñu ngi ñaan suñu borom barkeel la wax dëgg ñoo bokk suñu Alsey waaye dañu lay tiitaroo fu nu toll waaye dañu lay safoo fu nu toll rus ñoo toog fenn présenté la yow waaw foo ñu betti rusuñu laa présenté waaw jàpp ne suñu manga suñu lépp nga ndax la nga war a nekk yaa nga ca waaw la suñu Alsey doon jàngale itam yaa nga jaar ca yoon woo yal na yàlla barkeel lépp Ndakaaru li muy xat-xat ku fa dajeek yow ku ne dina xam ne ci suñu Alsey nga bokk dina xam nit ku baax nga bokk wane woo dara loo xam ne day tax ñu yëpp suñu Alsey wala ñu xeeb yoonu suñu Alsey koo jaxasool ku ne danaan la suñu As ku baax nga man mii am na mbokk moo xam ci ma Faatihal Bichri lan xamante ma ne ko Daaru Njaay laa dëkk mu ne ma xam naa ko ñu wax As Dakar lan xamante te bu xamoon ci yu ñaaw keroog dina ma ko wax waaye dina ma jëmb ju baax a ngoog jox ma numéro muy wax ko ñu wax suñu Muudu Bichri maa nga nekk forage fële ma ne ko man rakk laa suñu As mu ne ma jox ma numéro te loolu lépp sag baax rek moo ko waral ñoo ngi ñaan suñu borom barkeel la te yàggal suñu jëwriñ jooju sëñ Abdoulahi ba li mu yéene liggéeyal ko sëñ Bàcc ngeen ànd koog moom yàlla sàmm ko aar ko barkeb alxuraan barkeb xasida yi xam naa